5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi si pour 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar Pape Alé Niang nag greffe de la faim bi nag mu ngi koy ëppi loxo ginnaaw bi nga xamee ne nag toog na 6 jours lekkul naanul moom mi di Pape Alé Niang isa bi nag ma ngay bind ab leetar di ko yëgal ñi nga xam ne daal ñu di ay mbokkam ak ñi nga xam ne rek ñoo ko doon seet si fa fecc koso ba nga xam ne moo nekk fa feccee si Poxtaan moom nag mu ngi wax ne daal gis na ni ngeen sonnee ci moom di ko seet si bàyyi seen yitte ñëw di ko seet si moom nag isa bi nag ma ngay xam ne daal wér-gu-yaramam dafa xaw a gàllu góose isa bi daal dafa amatul kàttan ba xam ne dana mën a recevoir kenn di wax ak moom journaliste bi di Pape Alé Niang di yëgle ne daal suba daal ñu koy seet si nañu xam ne rek maanaam dafa xaw a ñàkk kàttan goo xam ne dana ma toog di wax ak ñoom ginnaaw bi nga xam ne suba rek moo nekk suur bi nga xam ne si lañ seet ay nit mu di suur visite mu di sodi moom nag mi ngi wax ne daal mi ngi koy jégalu ñëpp suba daal ku ko mën a bañ a seet si nañ ko def parce que nag moom daal amul kàttan goo xam ne dana mën a recevoir nit di wax ak moom loolu nag Pape Alé Niang moo ko xam ne ca koso ba nekk foofee ca Sébikotane ci chambre A numéro 5 loolu Pape Alé Niang moo ko xam ne foofee nag di ko yëgal ñëpp di wax ne daal wér-gu-yaramam da ko moytul muy toog di recevoir ay nit jamono yi daal amul wér-gu-yaram goo xam ne daal dana ma toog di recevoir ay nit voilà kon mbokk yi jox leen di daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.